ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér waaye maa ngi yëkkati samay kàddu naan Sénégal yàlla na nu yàlla aar musal nu ci nooteel gi nu nekkee Sénégal yàlla na nu yàlla sàmm ci fitna ji nga xam ne nekkee nañ ko suñu borom teggil ñu ko te nag dara waralu ko lu dul ab dëgg bu fa nekkut bu fekkee dëgg nekku fa jàmm mëntam ca dëkk ba te suñu dëkk bi gisatuñ fi jàmm te ndaxam jàmm ko lal ndax suñu maam yi jàmm lañ ko sancee jàmm lañ ko léemoo may wax Macky Sall nun jigéen ñi ñu ngi lay woo duma wax tey jigéeni Pastef Touba wala jigéeni Pastef national gépp duma ko wax dama naan jigéeni Sénégal ndax mbir mi dépassé na parti dépassé na coalition aw askan la noo ngi lay woo ci réew mi nga xam ne dañ koo tegoon ci sa loxo ndax Sénégal dañuy dëkk boo xam ne sénégalais yi dëkk bu ñu rafet jikko lañu ñoo xam ne mosunoo def lu ñaaw teraanga li ñu séq ak nit te dañ laa defaloon teraanga 2012 nga tollantiwaat ko ba tey jii waroo bokk ndax xam nga ne waroo bokk kon nag sénégalais yi nga xam ne ñoo la defaloon teraanga joojee sénégalais yi taxaw nanu jël seen yaakaar la ci ëpp jubale ko ci jëmm ndax loolee nag yàgg naa ami firnde rawatina barki démb ci le 12 mai muy le président Ousmane Sonko mi nga xamante ne mooy leaderu parti bii di Pastef tanu bokk ci te bokk am yaakaar yàlla yaakaar ko ci réew mi ne dina ko jubbanti ndax réew mi fi mu ne dafa ferenku laayootul waaye dafa yegg suuf ndax réew moo xam ne amatul loi justice amatu fa jël na la ko neex teg ko ci bakkanam na ko neex la koy doxale bëgg ne buur éternel loola amul yàlla rek ko am wala ngay tànn ku lay donn déedéet ku nar a tànn sa ndono sa ndono dana ñaaw wala koo xamante ne yéene nga ka lay donn mu ñaaw la yow sa dee moo nar a ñaaw kon nag noo ngi lay yëgal na la tey ak ëllëg suba ngoon nun jigéen ñi tey lañ gën a laxasu ndax nag Ousmane Sonko ay yaaya ma fi taxaw kenn ku ne maa ko jur ay jigéen a fi taxaw kenn ku ne muy sa càmme nga bokk ak moom ndey ak baay yéene ko jàmm te itam nag moo nu indil nag projet boo xamante ne nii tëggee ko noo xamante ne nii am nañ ci yaakaar lool nag ci Sénégal soppeeku te soppeeku dafa jot ci Sénégal li ñëpp bokk ñëpp dañ cee war a jot njaboot gi gis ci seen bopp góor ñi mag ñi gis ci seen bopp jigéen ñi gis ci seen bopp waaye waxuñu réew moo xam ne benn famille wala sa famille jabar ñoom ñoo ci nekk di def li leen neex ak ñala neex ñuy def li leen neex te lépp teguñ ko ci yoon ragaluñ ci yàlla lu dul seen bakkan kese te xam ne nguur gënu yor yàlla moo leen ko abal te su ko neexee da koy nangu. liñ mën a wax nag mooy président Ousmane Sonko incha allah 2024 mooy sunu candidat te mooy nag le candidat du peuple Sénégal président Ousmane Sonko mooy seen candidat. moonu doy ci réew mi te incha allahu rabbi dana ko doon te danañ ko jàppale te dana doon le 5e président de la république du Sénégal incha allah yàlla rek moo ko mën a xañ yàlla moo ko mën a xañ te suñ borom mi bind jaam ñi di buurub jaam ñi toroxalul jaam ñi suñ borom a gën a teral doomu aadama tab jaamam la suñ borom moo gën a teral jaam ñi te ñun ñëpp ay jaam lañ moonu bind moom rek ay buur ginnaaw suñ borom mu màgg mu tedd mi nag mooy teral jaam Macky Sall mënoonoo toroxal ndax ëppale woonu ci réew mi samaam ëppale wunu ci kon tey mu neex mu naqari la Ousmane Sonko dafay bokk te ku bëgg a bokk dafay bokk ba ci ñi fi teew képp koo xamante ne ni yow la réew mi jox dëgg ëllëg yaay doon le 5e président de la république du Sénégal te Ousmane Sonko dina ko doon ci kàttanu yàlla kon jigéen ñëpp takku nañu taxaw nañ Ousmane Sonko ca kaw Ousmane Sonko ca kanam yàlla na ko aar yàlla na ko sàmm boole koog ñëpp ñoo xam ne bëgg nañ jàmm ci réew mi kàttanu yàlla daraje yonante bi barke Cheikh Ahmad Bamba salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh